di seetaan Oxy 7 TV nii lay demee saa su ne fas yéene leen bégal ñoo ngi fii tey Sodida au resto en face RDV ànd seeg le jeune bongo man Assane Cheikh fas yéene leen bégal waaw comme niñ koy waxee tunga ne du teew muy nataal artiste baa ngi nii ñu ngi koy bàyyi mu présenté wu. balaa ma présenté maa ngi nuyu di gërëm sama di gërëm tamit waa HLM ndax ñu yomb booy bu ndaw première fois may doog a def soirée nekk xale bu ndaw bongo bi may def sax matagul 1 an barki Serigne Fallou Mbacké nit ñi bëgg ma diriger am fit organiser soirée mu fees dell xam nga di sant nit ñi ak waa HLM barki Serigne Fallou man ñoom laa am waa Grand Dakar tamit dëgg neexul. macha allah loolu gis nañ ko ñëpp gis nañ ne fii fees na dell ñu doon laaj yan difficulté nga am durant ba nga koy préparer ndax yombul yow wax nga ko ci sa biir wax yombul nekk xale nekk jeune bongo man di def lu rare def lu rafet ñëpp apprécier boobu ba léegi yaa ngi jug yaa ngi daanu nan nga def ba arrivé ba tey fii fees dell. xam nga man nitu nit ñi laa tarkalla macha allah damay xaritu ñëpp ndeysaan damay def soirée ba pare nit ñi ndeysaan lu ñu xew la Assane Bongo man ne man pourquoi pas ma def soirée nit ñi wuy si ma ndax man ñoom bëggal seen bopp tarkalla macha allah maa mujjee ñëw gën a siwle. waaw loolu de am na. mujjee ñëw gën a siwle man la réew mu bëgg Sénégal il y a beaucoup de bongo man mais c'est pas pareil tarkalla macha allah maay booy bu ndaw bi. yéen a ko déggandoo askan wi chers téléspectateurs dégg ngeen nee na moo mujjee juddu njëkk siwle ñu koy wax Assane Cheikh le jeune bongo man tey nag moo woote lu rëy ñëpp gis nañ ne fii fees na dell ñu ngi lay bàyyi dugg ak yow ci biir xool noo mënee nga wan gars yi kat ne. dëgg neexul c'est le jeune. kañ yegg si biir ambiance fépp incha allah. macha allah waaw ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi nii fas yéene ànd ak suñu artiste dalal ko ci biir mu wan ni mu mënee. waaw artiste baa ngoog macha allah fu ambiance nekk rek waa Oxy 7 TV ñoo ngi ci biir fas yéene leen bégal macha allah. Moussa Keita xale bii di dugg si maa ngi woo xale bii di dugg si kooku mooy yàlla bi xale bii di dugg si kooku mooy champion Marisa xale bii di dugg si kooku mooy champion Binta Mbaye xale bii di dugg si kooku mooy Cheikh yàlla bi
te gërëm kese la su ko neexoon du ko def loolu kuy laqatu du ko def mu jël bésam bu rëy bii lu gën a fort ci moom muy première édition ci moom mu tuddee moom loolu su ko neexoon du ko def mu nekk góor bu baax si man kaaw si man dama koy ñaanal yàlla nañu ko dégg yàlla koy li bëgg ci aar moo xam yàlla ko yàlla defal di ko ñaanal rek yàlla defal ko gudd fan ak wér mu yokk ba yokk ko bu bañ a gis dara lu mu ragal ci barke Seydina Muhammad Assane fu mu bëgg a yegg yàlla ko yegg ci barke Seydina Muhammad yàlla nañu ko gën a dégg bu dee kanam kasara mu bëgg ma teg ma place ak fu ma teg yàlla nañu ko dégg ci barke Seydina Muhammad macha allah ñu dem jàll ci leneen ñu dem seet affaire yi jàll ci leneen salaamaaleykum. waaleykum salaam ça va. Diam. di la jël ziar fa. di doon laajte lan mooy sa teewaay tey. non xam nga sama teewaay ci bis bi Assane dafa nekk sama xarit nekk sama doom ndey bu ma invité moo tax naa ñëw si bis bi tey waaw loolu rek moo ñu fi indi woon. waa ñu lay wax ne lii nekk première édition am mu koy soog a tàmbali lan nga koy conseillé ci affaire bi. di ko ñaanal mu concentré bu baax xam nga góorgóorlu xam ne xale la xale moom bu nekkee si yoon nii rek la mën a mel di góorgóorlu baax rek incha allah si kaw si kanam. maa yaa ngi dund ambiance bi rek ak moom. waaw bu baax sax bu baax. maa nañ ko dund ak jàmm ak salaam. salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay ziar nee na Sarr sama jigéen sama xarit. macha allah xam naa ne kii kenn dootu ko présenté mu nekk artiste bu siw nekk di tëgg nekk di way nekk jeune talent di def lu doy waar ci biir HLM kii xewle tey bu xewlee grâce à moom moo tax ci ay loxoom la nekkoon ñu lay laaj lan nga gisee première édition bu Assane. waaw di ko félicité di ko wax ni yombul beneen soirée ñi ngi ñëw yombul mu nekk suñu rak nekk rak ju baax lii bu ko defee def na lu ko war boo nekkee xale da ngay gëm sa bopp nangoo liggéey nangoo imposer sa bopp te moom la def dañ koy ñaanal bu déwénee bu gën a naay saat gën a yaatuwaat boo koy féete ba Grand Théâtre incha allah. macha allah ñu gis ne jàpp nga ci combat bi. waaw yaa ngi koy soutenir. c'est normal di ko tette di ko taxaw. ba lii mu def nii say tànk la ko gisee. yow mi nga xam ne yaay njiit. ñu tuddee la Doudou Ndiaye Coumba Rose. ngay waaj bés le 30 xam naa moom dinañ la seet ak waa ak seen TV. seeti leen ma ñu waxtaan ma invité leen le 30 ñu yëngal HLM incha allah. waaw tey dañoo war a ambiance. waaw maa ngi ñëw rek rek maa ngi ñëw après ñu ambiance maa ngi ñëw dëgg neexul. waaw mi ngi nii yaay booy ñu ngi lay nuyu di leen ñaan maa ngi leen di fay waaw yaay booy ñu leen doon laaj sa teewaay tey ci émission. xanaa Assane di sama rakk rek macha allah magoo moo lamin bëgg moo lamin nekk xale bu baax xale bu yaru macha allah moo tax mu woote na ñu ñëw wuy si ko te wàccee na boppam bu mu jël système mu te wàccee boppam te xam ne àdduna lu mu munti mel wàccee sa bopp macha allah te man macha allah gis naa ko si moom waaw. yaa ngi dund ñu fas yéene dund ambiance nag. jeex na tax xale bi day ambiance ba mu neex ndax Ndiaye Rose. fii dañoo war a ambiance ba mu neex. parce que Ndiaye Rose da bokk day ambiance ba mu neex. loolu dafa neex ambiance doy macha allah. HLM lépp HLM kase la kase. macha allah. ba yéen a ngi dund ambiance bi. waaye ba ci kanam. ci kanam bi day wàcc. yéen a ko wax de. yow ci kanam surprise. macha allah. xanaa sama doom moo tax ma ñëw sama doom Xadi Mbaay sama papaam ñoo bokk ndey ak baay ñu tuddee ko bés bi Assane Seck nekk xaritam moo waral sama teewaay fii Assane Seck na nekk xale bu baax yaru bëgg ma moo tax ma ñëw tey fii. yaay booy Assane Seck lii nekk première édition bu muy doog a def ñu doon laaj lan nga koy conseillé ci carrière am. mu gën a jàpp rek jàpp ba mu dëgër jàpp taw a bàyyi macha allah ndax ndeyam sëy na ko te liggéey na ko mën naa am lu nekk Assane Seck day dem ca kanam lay dem incha allah. yaa ngi dund ambiance bi waaye yaa ngi koy dund ba mu neex. koy yegg salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñu doon laajte lan moo nekkoon sa teewaay tey ci bésu Assane Seck bi. Assane Seck day sama nijaay di sama xarit mu bëgg ma lool moo tax ma ñëw teeku soutenir ko. waa lii nekkoon première édition lan nga koy conseillé ci carrière am. mu gën a jàpp fii mu jàpp ndax foofu la neex na li muy def ambiance na muy kii ci ambiance. waaye yaa ngi dund ambiance. waaw waaw. mi ngi neex kii mi ngi wàcc.
dama bëgg nga ñëw assister si événement bi. waaw lu ma koy conseillé lenn rek la muy bu foogu boppam foogu nit ñi parce que aar li ku mu def nit ñi la jàppale te moom nit la waaye nitu nit ñi la te jox na leen cër ak respect ma koy ñaanal ni mu mel ak nit ñi bu mu si sànq dara da ko continuer bu si kanamee si lay gis am ko mun wax. macha allah kàddu yi rafet na lool kàddu yi rafet na lool di la wax ne sax yéen a ngi dund. waaw c'est tout à fait normal ambiance bi nii rek la